Siré Bissap xam naa ko Thiatou Ndingler laa xam aca arbitre sifflé na combat ba ñu ngi ci deuxième combat de la soirée Babacar arbitre sifflé na Thiatou Siré Bissap ak Thiatou Ndingler Thiatou Siré Bissap mooy njool bi booy gis moo andi la ñoom Baye Fall moo ko indi Thiatou Siré Bissap a ngi noonu mo ngay leetoo Thiatou Siré Bissap ak Thiatou Ndingler binte ñëw na ako mën a kaaga rek no ba leeku na Thiatou Ndingler wàcc na Thiatou Siré Bissap bu ko xool fixé na ko Thiatou Ndingler rek Thiatou Siré Bissap Thiatou Ndingler door na Thiatou Siré Bissap dugg na ci garde gi léegi wàccaat na Thiatou Ndingler xeex na ak moom waa Siré Bissap nee nañu teeg Thiatou Siré Bissap cokkaasaat na ko Baye Fall boo jóg na dooraat na ko mu ngi koy door dina ko gaañ dugalaat na ko góos Thiatou Siré ngay door Thiatou Ndingler diree bu waat na ñëw ci moom bari jox la jaamalo ñoom ñaar ña nga ca ñoo ngi leetoo ñoom ñaar solo bi keroog gis nga ko non door na ko dooraat na ko dana ko door mu daanu mu ko doon dooraat na ko te nañu ñoom ñaar Thiatou Siré Bissap jàpp na attention Thiatou Siré Bissap lay la ko ngeen ko dox dan nañu ko déet Thiatou Ndingler daan na ko Thiatou Ndingler daan na ko mu ngay tëbal Thiatou Ndingler loo wax waaw Ada Fass man Bébé Talfa wuy fële faar leen jëm wuy daana goore faar leen jëm daanoo ko wuy jël amagul de faar leen jëm jox nañ ko victoire wuy kii daanuwul de soo bëggee xool fii média ngay ñëw média cadre yow bu sóoraale bi di suuf sóoraale bi aca arbitre bi nee na bërewaat su lëndëmee nga yow aca arbitre bi nee na bërewaat ndeysaan waaw lamb xale daa war a leer dëgg la lamb xale daa war a leer d'accord naa arbitre bi nee na bërewaat d'accord naa waa appui la teg waaye Thiatou Siré Bissap war ngaa xoolaat bu baax booy bi bu la jàppaatee foofu da lay bëtat bañal loolu Thiatou Siré Bissap gis nga Thiatou Ndingler xam na ni bëre baay avantage am soo jàppee war na jàpp yaa ko suti lool jàpp na Thiatou Siré Bissap jàpp na Thiatou Ndingler jàpp na Thiatou Ndingler a koy pivoté ak moom attention jàppante nañu ñoom ñaar ñoo ngay wër loo Thiatou Siré Bissap ak Thiatou Ndingler gis nga dàq na ko kal ko mu bañ pivoté waat na ko mu rëbb Thiatou Siré Bissap bañ na jegati na ko
am na ko xale bee mën a bëre xale bee mën a bëre ma ngay tëbal xale bee mën a bëre xale bee mën a bëre ay caat kay